dama yàgg a wax képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan awrawu lax awrawu nooy wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la soo takkee fas gi ñaari waxtu nga tàggoog moom. fas gi nag la ma yàgg a wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la nga ma kon ci fas gi ma bàyyi koo joxe. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ay ca gaay yi leen wax ni seen xarit da encore une fois seen mbokk seen doomu day xëri satub Kocc Barma Fall ba wala Thiam Fall Ndiaga yaar ma am ngeen jàmm nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balla ji plus précisément gars yi ginnaaw yowmal xiyam gars yi kan mooy bëgg a ñëw ku nuy waxtaanee nii kookoo mujjee woote ëpp ay taalibe ci langue politique mooy ki réew mi safal wi daa d'accord na ku d'accordul yaa xam ngeen sama dëbb lay kuur kooku mooy Ousmane Sonko mooy borom parti Pastef du dëgg kookoy série ana xadi ku kurise ya xam moom la wala du moom moo ma ñaancoo Sonko nu saane nu mu maane day leer rek wala pat patti yàlla tere araam na kuy naan kaju patti lan patti lan sar-sarale xam ngeen ko kan la kenn du moom mooy ki réew mi safal wi daa d'accord na dama ni kookoy Seydina Ousmane Sonko borom gisee benn lay doon nee naa la Macky mu ni ko naam mu ni ko suñuy bët bis bu ñeentee da ngay génn pale may dugg am na wala amul mooy nit koo xamante ne balaa moo falu ba mu nekkee opposant simple il était au courant de tout day leer kon damay talax-laxi dajji layi attention encore une fois foo ndombe immédiatement seen xarit la seen mbokk seen doomu nday xëri satub Kocc Barma Fall ba Sonkoy jomaay Sonko wala déedéet ñu ne xewwi na ñu ni sama carte mooy Sonko mooy sama carte ku corriger yaa xam xoolal sama carte mooy Sonko mooy sama nit ak mooy sama yére ak Sonko mooy nangam Sonko mooy Sonko ñun de ci la ñuy dee rek ñun loolu la ñuy bañ yow wax dëgg yàlla koo xamul num lay def rek na nga ko defa tax sunu talax-lax ak sunu dajji bay Bamba génn ci waay xam nga rek man bëgguma laa puub day leer bëgguma laa day Sonkoy sama carte ay Sonko ku corriger yaa xam Sonkoy saa baay Sonko ku corriger sa bopp am nga jàmm dañuy talax-laxi dajji lay ak moom barke yow mal xiyam nee naa la ñaancoo jigéen a ko sonal rek lu ko dalaat ko barke yow mal xiyam waaye ku yeewoo ci réew mi xam ni pom du new or du përëmburus du jama bay Bamba uskut ila sabura day leer rek day leer de bugguma laa day de danga sama waay nga nag ok fi ngeen dégg moo dama ne léegi lan moo waral man ñu war ma mentionné ci vidéo bi flam ma ko damay laajte mais est-ce que Ousseynou moo la ko flam dëgg-dëgg mu ne barke yow mal xam kii day déconcentré loo nit yow mais yow da ngay génn nit gaam ci faire pelle gis nga li la wokk moo xuri ñëpp maanaam chers compatriotes célibataires moment bi ñu toll barke yow mal xam xoolal fépp la sedd bee métti Ousseynou divorcé na de bàyyi na de ab seet da koy bëgg a rey barke yow ma daal ab seet da koy bëgg a daa seet de li la dal nii képp kuy célibataire ci réew mi sonal na ko maanaam li la wokk ñu xuri ñun chers compatriotes célibataires yow bu noppee mënoo noppi day leer rek décembre lañ nekk fépp a sedd yow mën ngaa nam Ousseynou di ko joo ci internet waaye dimbali ñu waaye ngir yàlla yonte bi fépp a xola sedd bi fépp la ab sedd doo nga tax ngay wax Ousseynou faaxe yow mën nga ne sax décembre daal nga génn di ñu bëgg a rey jàppal Ousseynou fii gis naa ko xale bu jigéen Ousseynou bana la waaye lakkum neen ne kum wala yeen neen ne waay danga rek coono mag du see gone doxal foowi bu ma déconcentré waat de li la woo ko xuri képp kuy célibataire ci même réew décembre la ñu nekk barke yow mal xiyam ab sedd day wax loo célibataire ab sedd dong lay bëgg a rey yow yaay pend yow nanga rek coono Ousseynou bàyyi na waaye nanga rek coono mbaa kenn yëpp la matalax-laxi dajji lay curux yi ñu ni Fatou Aziz Dabala moo lëmbe Sénégal waa dama ne Aziz Dabala moom ñi ko rey ñëpp ñi ko rey ñii ñëpp ñu ni ñoo rey Aziz Dabala damay laaj rek maanaam Aziz Dabala ñin lin ñëpp quoi maanaam bis bu na ñu teg ci kenn man mbaa dun ma lim nag damay laaj rek ma ne mbaa dun ma lim Sénégal la fa ngi fi barke yow mal xiyam maanaam bis bu yàlla sàkk coowal Aziz Dabala ñu wut kun ci dolli ñun mbaa ñu ci dolli ñun damay laaj rek dañuy talax-laxi dajji ci micro Sokono stress tuuti cuccu mu ñëw indi ci ay leeral moom daa mel ni mooy juge ndax dafa mel ni moment bi ñu toll moom xam na ki rey Aziz Dabala barke yow mal xuloo jël basaree kuree yal na sa bay dee Sokono stress la parole est à vous. dégg naa sax Pawlish Mbaye
si ñi rey Aziz Dabala la bokk. Pawlish Mbaye maa ko dégg. Pawlish Mbaye si ñi rey Aziz Dabala la bokk. Pawlish Mbaye benn te barki Dembo Ndiaye la ñu dajee Saragossa. Pawlish Mbaye ci ñi rey Aziz Dabala la bokk. maa leen waxoon ni leen Kumba Gawla Seck moom it ci ñi rey Aziz Dabala la bokk. barke yow mal xiyam bañ du ree jàmm mais Sénégal sama réew maam noonu la fa ngi fi à tout le moment nañ ci dol Thione Seck ñii dinañ dem ba yow mal xuloo jël basar fekk bàyyi Thione tëdd ulee ko ñu ñaanal ko ñu ne ko tuyee coupable bokk nga ci ñi rey gone gi Dabala na nga def ak Thione lan la ma ni dossier bi mi ngi ci loxoy juge est-ce que duñu bàyyi tamit nag juge def liggéeyam maanaam justice bi ci TikTok sonal na Sénégal barke yow mal xiyam fi mu ne nii képp ku am ak nit problème wala nga mere benn doomu aadama rek moom di nga ko boole ci rek fi mu ne jubóowul ak Pawlish Mbaye moo tax fi mu ne nii Pawlish Mbaye bokk na ci ñi rey Aziz Dabala Kumba Gawla ma nga xamante ne puusul paasul demul dikkul tooñul kenn tooñu ko tey jii ñu ngi koy tooñ ba dégg naa saa yaay Kumba Gawla yëkkati na plainte jébbal yoon maanaam réew mi la fa ngi fi Kumba Gawla moom lu man daal laa kon boog joggati ma ne ko ci joggati bàyyi Kumba joggati ci fer pele ñu talax-laxi dajji day di xëbër yow ci fer pele attaché boo ndomba de ñu ni saa yaay Mayekoor Diouf nee na moment biñ toll moom xamul fu muy taxaw barke yow mal xiyaam nee na ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti bii di Pastef nanu wane seen féetewaay ak seen wéeruwaay parce que nag Pastef la ñu xam mooy parti Pastef ki ko jiite di Seydina Ousmane Sonko keneen ku créé beneen parti nag sunu ŋàññ ci yow waaye nee na am na nit ñoo xam ne moment bi ñu toll Pastef la ñu bokk de waaye nii la ñu taxawee benn tànk baa nga primature benn tànk baa nga coalition Diomaye président lii nag lëfa ngi ci di leen xamal encore une fois chers compatriotes sénégalais Seydina Ousmane Sonko partem bii Pastef bu dee rey yàlla naa dee ci fer pelle mën naa ne ñu ne ginnaaw bi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye doomu yaa Diakhar Faye ak Absa Faye Madia Fayen pare ci doxab tournée maanaam bi mu yàqee gasoil ba pare ci fer pelle ñu ne moment bi ñu toll nag dañuy gis ay titres yu bari ci internet bi mauvaise nouvelle pour yaay Mimi ma ni leen sama yoon nekku ci day leer Cheikh Bara Ndiaye yëkkati ci ay kàddu laal ca tuuti xorom ci la gën a fëcc cuukele xibaar yi nee na siège coalition Diomaye président bii de damay saf maison jooja ma ne Koura Fanta Mbaye ma ca jooja yaayu xulle dafa dem bay ne la xer mi dem ci xulle ma ne ko ci maison jooja kay ma ne ko ci man maa ngi naan siège Diomaye président bi comme dépôt ngooñ moom mu dikk may ma maison jooja yaa jooja xam nga jàmm ñu talax-laxi dajji ba tey xëbëri barke yow mal xuloo jël basar bàyyi Cheikh Bara dolli ma nga xam ne ay wax la daan dolli ko moment bi nee na man taxaw naa temm soutenir parti bi nga xam ne mooy parti Pastef waaye nag nee na réccu na barke yow mal xiyam waaye nag parfois réccu day fekk jëf daal di wees ci fier pelle am nga jàmm bàyyi Cheikh Bara dolli nee na moom bu yëgoon bàyyi fa nga xamante ne moo di Macky Sall ndax moo gënoon ci ñun ma ne ko lu tax mu ne ma lii ma gis daa mel ni jomaayay Macky jomaay barke yow mal xuloo jël basar ku kurise yaa xam presque de day leer rek presque barke yow mal xuloo jël basar ndax jomaay mooy Macky mooy jomaay man dese na maa leer lëfa ngi ci mim réew waaye nag pour ngeen xam yéen Sénégal yaakaar tas na ci feer pelle damay talax-laxi dajji lay daal di tàggoon ak xëbëri lii gën a fëcc ci cuukele xibaar yi maanaam xët u njëkk wi barke yow mal xiyam nii leen xëyee xët bay jomaay ma ngay wonku ndànk naan day leer yeeg day leer ay bay leer de dañ ko ci day leer yeeg am ngeen jàmm ma diggam ma dem day xuus jàll